waaw onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw ba ñu sante yàlla sunu borom bu mag bu tedd bi di julli ci yenant bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu sang bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw maanaam bis bi nag moom boo ma ci laajee ay kàddu dinaa ci sawar lool dinaa ko mënit waaw ndax de li ko waral mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñàkk moroomam ak li ko suñu borom may ci ay xéewal moo waral ñu taxawal bis bi. waaw bis bi moom daanaka dafa nekk bis boo xam ne maanaam ay mbokku taalibe yi jàmbaare yu bëgg sëriñ bi maanaam ñoo boole seen ñàkk seen dërëm ak seen ñaar dërëm fas yéene liggéeyal sëriñ Touba. dañ xam ne liggéeyal sëriñ Touba moom daanaka amul tànku gannaaw tànku kanam rek la am waaw loolu moo waraloon ñu daje doon mbooloo mu nuru mbooloo tey kenn waaw looloo waraloon bis bi daal waaw ñi ngi tuubaat bu baax nag di jégalu daanaka dañoo mën a war a wax ci mbooloo waaw wax dëgg yàlla ndax am nañ suñu jëwrin muy xaadim waaye nag dañuy wax ne daal dañoo nuru mbooloo tey kenn kon yàlla nañ sëriñ bi defal saxaadatu daaray ni yàlla nañ sëriñ bi defal dégg ak topp yàlla na yàlla defar lépp barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ñëpp. waaw kon ñu fas yéene jox suñu kàddu gi rek maam Khadim moom du saayir sax ndax bisub Serigne Touba boo see jox kuñ tuddee Sëñ Touba maanaam loolu tawféex la kon yàlla na yor jikkoy sëriñam li muy liggéeyal sëriñam si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di turandoom yàlla na ko saa borom nangu barke borom Touba kon maam Khadim bisimilah. bisimilah rahmaani rahim may sant yàlla bu baax sant suñu sang bi tëdd bi Seydina sallallahu alayhi wa sallam sant si mbam bu baax a baax a baax di góorgóorlu nag di rafetlu kaddu yi di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax gars yi kontaan naa baax a baax ci liggéey bi bon café gi di loo xamante ne ay taalibe yu néew ñoo ko sos bëriwuñu ci jëmm waaye bëri nañ ci pas-pas café gi bu may 4e édition bu def safar bu may 4e édition gars yi ay taalibe yu am pastef la maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla li ñu yaakaar liggéey si mbamb bi yàlla teg ñu fi gën a tabe ba liggéey bi nag kontaan naa ci baax a baax na ci kontaan bu baax a baax kontaan naa ci ndax vraiment ay taalibe yu am pastef dañ ko seqal di liggéey si mbamb dafa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ba tax nag maa ngi ñaanal képp ko xamante ne teew nga fi ren yàlla nga ko fekkee ay déwén ci barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na def jàmm ci dëkk bi ci barke suñu bu ñu yaakaar rafet naa baax a baax nag si Moustapha Diagne maa ngi lay gërëm bu baax ndax su la neexoon lii nii doo ko def di la ñaanal télé bi nga xamante ne mooy télévision yàlla na ko yóbbu fu sori ci barke Sëñ Bamba yàlla mën na ko yàlla na ko ci barke Seydina alayhi wa sallam man nag dama di koo xamante ne dama taalibe rek wax dama kaa mën na wut mais vraiment rafet naa ko bu baax a baax a baax yàlla na yàlla fekk Sëñ Bamba jërë ngeen jëf kontaan naa waaw jëwri ñu ngi teewlu ba encore tubaab bu baax a baax bon kii nii mooy Khadim Sëñ Bamba moom moo géré wàllum café gi moog Sëñ Boubacar donc dina baax tamit ñëw joxe seen kàddu bisimilah Sëñ Bamba. waaw asalaamaaleykum mbokk mi ñu leen nuyu leen ziar ñaanal jàmm di wax ne maanaam amaana wàllum café googu ngay wax noonu maanaam amaana dañu koo dénk rek mais café gi moom fii jàpp naa ne gaa yëpp ci waa café gi la ndax boo xoolee tur bi ñu tudd rek xëy na maanaam li ñu dénk moom xëy na lu jafe lay doon ndax boo nee ñi nuñ tudd nga ne waa café gi moom amaana buñ ne laa yaa géré café gi rek maanaam sasañ la quoi mais xam xëy na moom dañ ciy def ni suñ kem kàttan rek mais xëy na moom gaa yëpp ay jëwriñ la ñun ñoo ngi si ginnaaw ku mel ne sëñ Ba sëñ Bokar ay Xaadim Lo ñoo yor fii liggéey bi di ko doxal chaque jour amaana ñun dañuy jàppale ci liggéey bi rek mais xëy na ñoom ñooy jëmal kii bi maanaam ñooy jëmal bi fii waa xëy na ñu jox sëñ Bokar mu sànni ci ay kàddu rek waaw moom mooy jëwriñ bu mag ji. bisimilah Boubacar loo gis ci liggéey bi tey liggéey bi noobu demee café gi vraiment ni ngeen ko sëggee neex na képp ko daan ne café gi neex na donc loolu nañ nu mu la demee noonu sëñ Boubacar. ñu ngi tubaat bu baax tey jégaluwaat di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax ah liggéey bi moom wax dëgg yàlla moom Serigne bi moo ñuy liggéeyloo képp rek Serigne bi moo ñu jox tamit jumtukaay ñu soxla lépp
ginnaaw guñ ko sëriñ bi doxee ba noppi moo ñu ci gunge ñun dañuy jëfee ndigal loole rek waaye comme noonu ni mu ko waxee rek wax dëgg yàlla moo dem mbokkum taalibe yi ci nekk yëpp wax dëgg yàlla ku ci nekk bay nga ci sa waar ni ñu ko war a bayee wax dëgg yàlla moo ba ñu xëyee soo ba léegi wax dëgg yàlla ku ci nekk rek daa mel ni liggéey gi sa liggéey bopp la muy gone yi muy mag ñi muy ñëpp rek ku ci nekk da nga koo jàpp ni sa bopp ba tax na ku ne xam na ne liggéey gi daaw ak ren ji yokk na lool joorin yow mun nga ko seede ak murit moom mii liggéey gi yokk na lool waaye liggéey Sëriñ Tuubaa ma mel noonu nañ ñaan sëriñ bi liggéeyloo ñu ndax ku dem ku ne sëriñ gi la dimbali wax dëgg yàlla lépp lu fiy toofeex rek sëriñ bi la ñun lot neen ci lépp wax dëgg yàlla sëriñ bi moo ñuy toofeexal ci lépp wax dëgg yàlla waaye ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ndax gox gi bëri na ñi fi defaroo ngir liggéey gi ba tax na saa suñ toog saa su nekk rek ku ci nekk rek sëriñ gi defar na la defar goo xam ne loo munti mel rek boo gisee Sëriñ Xaadim mii rek da nga dëpp delluwaat ngir defar gi nga Sëriñ Tuubaa defar nga dellu di tuubaat mbaa boo gisee Sëriñ Xaadim wëlbati ko wan ko ginnaaw loolu defar ko Sëriñ Tuubaa la waaye ñu si santaat bu baax a baax a baax a baax café gi it moom sëriñ la ndax tubaab bi dañ koo defoon ngir lor sëriñ bi waaye loolee sëriñ la gi si Sëriñ Tuubaa defar muy toofeexu murit yëpp ñu koy def ba ñu xëy ba léegi ñu ngi koy séddale te noppeeguñu noonu lañ ko nar a jàpp ba lépp yomb rek barke Borom Tuubaa ñoo ngi santaat bu baax a baax bëgg na lool barke Borom Tuubaa xanaa njox murit muy sant ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah di sant rek di tuubaat rek xam ni moom daanaka ñun moom daanaka ay ndaw lan ñun moom ci lépp sëriñ bi la sëriñ bi moo ñuy liggéeyloo te Sëriñ Tuubaa kum dimbali rek faaw nga liggéeyloo ko ñun moom daanaka ay ndaw lan rek waaw sama gars yi moom wax dëgg yàlla bis moom taw feexe na pëseefu na lépp sëriñ bi la nag ñu sant Sëriñ Tuubaa nag wér a wér a wér ndax maanaam moom léppam jaamu yàlla ak yonente bi rek ci la nekkoon waaw ñun nag ay ndaw la nag ñu di ko liggéey sëriñ bi rek nga sant nañ lépp sëriñ bi la nag ñun moom daanaka duñ si dara waaw gox bi comme li jëwriñ wax bërëb bi bërëbu Sëriñ Tuubaa la bërëb bi biir naa ni Sëriñ Tuubaa gi ndax lépp lu ñuy def fi leen koy defee bu ñuy waxtaan Sëriñ Tuubaa fi leen koy waxtaane kon lépp sëriñ bi la waaw ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax ba bis bi wax dëgg yàlla yokk nañ si bu baax a baax a baax gën a takkaas laxasaay rek gën a kiiwa rek dégg ma sëriñ bi rek na ko dan rek ñu ko tabaloon fee nag ci base ba bon kii mooy jëwriñu soxna yi muy soxna Maysa waaye mu jox ko mu sant ci ay kàddu bismillah bismillah ñu ngi sant yàlla ñun ñëpp jul ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla man bu ma soñoon àdduna bu ñu ànd dañoo war a àndandoo ñëpp heure bu ñu xëyee ne jërëjëfe sëñ Touba Mbacke ba muy ñetti yoon jullit bu ne boo amee nooyi amag ru war nga koo wax wallaahi barke sëñ Fallou Mbacke ndax sëñ Touba maanaam daf ñoo defal loo xam ne sëñ Touba moom mi dem demalul murit de àdduna la demaloon bu ko neexoon moonte li muy faj da koy faj mu tey mais deful loolu àdduna la demaloon heure bu ñu xëyee jërëjëfe sëñ Touba jërëjëfe sëñ Touba ba fu mu yem neex ñu nag ñu ngi sant yàlla dool jullit si yoon sëñ Touba daal sëñ Touba la rek mbiram mii ku ci dem nang ci teeyee ndax dafa am tànk ginnaaw waaye amul dafa am tànk kanam waaye amul tànk ginnaaw yàlla xam ne amul tànk ginnaaw ñi ngi ñaan yàlla nag si lii ñu def nii daaw jéeg lañ ko defoon daaw ni mu demee yëf yee tax ñu ñaan yàlla suñu bis bi ñu di ko def at mu ne mu di ñaan yàlla mu gën a yokk yàlla defal ñu tawfeex xéewal yi gën a yokk ndax sëñ bi kat dene santale leen ma suñu borom xam nga ki ne santale leen ma suñu borom moom joxew ñam ci la bokk ñu ne mu murit moom bañ na ko ab sarax sax bu duunee ñu ne xanaa murit la ñun daa ñi la ñu yàlla bindee sant sëñ Touba dong ñu war saa bu ñu xëyee yàlla nañu yàlla may mat ku toll dañuy sant sëñ Touba ñi sëñ Touba xam nga ñu may yërëm ñi sëñ Touba nekkul seen xol man ñooñu dama leen a yërëm barki sëñ Touba Mbacke dama leen a yërëm yàlla heure bu ñu xëyee yàlla suñu xol yi ñu ci dugal sëñ Touba di dox ci ay ndigalam nag murit nag yombut murit yombul de sëñ Touba donc boo gëmee yàlla da nga war a bëgg sëñ Touba fii lu fi waay bëgg loolu sëñ Touba sama doom rak bu mag danaan sëñ Touba amul morom ma ne ko daa morome wontu Fall naan sëñ Touba morome wontu sax ma ne ko Fall foo ko teg mooy ma sama maam la xam naa li ma wax ndax ba ñëpp nangoo tamit moo bañ bu du woon sëñ Touba suñu loxo yi la ñuy tàncale di ñu dugal ci bato yi di ñu diri ginnaaw yàlla sëñ Touba ñu ko xaajale yàlla ñu yàlla fayal sëñ Touba ci barke Seydina Muhammad bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla rek di sant yonent bi ak Sëriñ Touba xam ne tey tubaarkàlla macha allah safar gi at mu jot ñu koy def ay tànk kanam rek lañ si gis ak yokkute waaye gis ñu si dellu ginnaaw benn yoon
ndax ñun dañuy commencé rek sëñ bi eggale boppam bu ñu toogee dañuy commencé sëñ bi eggale boppam barke Serigne Touba Mbacke kon yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram te yàlla nañu yàlla fayal Serigne Touba ndax sunu lépp moom la Serigne Touba ci xor rek dara xaju fa Balla ak Maram ay saak Sadio Maam Jaara Buso kontaan nañ na di ñaan yàlla yokkute at mu jot ñu yokk ci nii yokk ndawal gi macha allah yokk berneel yëpp sunu góor ñi tamit yàlla na leen yàlla dëgëral ndax macha allah am nañ Pastef de luñ teg ci table ji rek xaalis rek bu déwénee day gën a yokk gudd fan ak wér daal la ñuy ñaan te yàlla nañu yàlla may kàttan ak doole guñ mën a liggéeyee Serigne Touba ñëpp takku nañ suba ba léegi ñu ngi ci berneel yi rek nag lu ñu def léegi bu si kanam ñu defaat leneen gudd fan ak wér daal rek la ñuy ñaan ndaxte bu ñu amee gudd fan ak wér rek moom mbiru Sëñ Touba moom kanam rek amul tànk ginnaaw mukk kontaan nañ nag te yàlla nañ ko yàgg a teewee ci barke Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaraw rek maam Cheikh Ibrahima Fall ñu sant yàlla di julli si yonent bi di ñaan yàlla gën ñoo dooleel ay ati at ñu mën di gën a at mu ñëw rek gën a yokk ba ci ginnaaw ndax yoonu Serigne Touba moom kanam rek la am mais amul tànk ginnaaw jërëjëf Serigne Touba. foofee mbaa xam nga ni jël nañ fa Serigne Touba wut wenn cin woo xamante ni wu yaatu la nee na donkaleer gi ñeent ñu am lef ñoo koy jàpp ngir mu mën a jug donkaleer mooy kubéer nee na ban ma dugalee ci biir ngir di ma baxal nee na foofe danu maa tëj dem ma ni yàlla sunu borom sew bi mooy nañ ma fekk fii jéem a xam ci lu ma nekk nee na ban ne kulbét ak ñokket ja ñoo ànd te buur sax defuma ko yàlla sunu borom ne ma ana loo bëgg daam ñu defal la ko léegi ma ne ko yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara na ñëpp am jàmm waaye lu waay meroon ca demam ga ba mu ñëwee bégg ko 1902 lañ ko wàcc fii ci port bi maam Saliou Fall moo njëkk xam ni mu ngi fa maam Saliou Fall moo ne sama sëriñ sëñ Bamba daa mel ni mu ngi ci boto bi ndax jamono ji samay tànk mu ngi raj loo te raj loo googee ku dul Sëñ Tuubaa mënoo ko ci man ne suuti ñu dugg vérifier nekk de Sëñ Tuubaa moo fa nekk ba yàgg ñu jékki-jékki ñu ne où est Cheikh Anta ana maam Cheikh Anta 12 cartouches lañ ko tiireel keroog tiw 12 cartouches mu jékki-jékki ne où est Cheikh Anta ana Cheikh Anta maam Cheikh Anta 2 m 05 xees pecc ne ñaadam nee na ma naan kàcc buntu su ma nee kàcc buntu fekk fay tubaab ma ne sama sëriñ ñëwul fii nee na ba may jublu fa mu nekk ci laa jékki-jékki dégg alxuraan di juk xalima ji di xiiti di bind yaddi taxuttu walisaani tatlu walay sa tanxu li jiyati xidlu ku dul Sëñ Tuubaa booy wax di bind boo wattul la ngay wax ngay bind waaye man damay yëkkati sama dënd xasida wala may yëkkati sama dënd alxuraan waaye di bind yaddi taxuttu walisaani tatlu walay sa tanxu li jiyati xidlu maam Cheikh Anta nee na ba ma duggee damaa fekk karaw gi wàcc nee na mu ne ma Cheikh Anta teggil ma karaw gi nee na may bëgg a jooy mu ne ma jarul jooy tey bisu mbégte la daane Cheikh wàcc naa wàccaaleel naa képp ku ma yaakaar lu yàlla sunu borom doon joxe ci tukki bi man la ko jox bu yowmal xiyaamee ku ma séddul da ngay fande te it na ngeen xam ne ku dul man ay yittee la ko xañ fi mu ne ku dul Sëñ Tuubaa amoo loole lu waay di wut ci Sëñ Tuubaa la koy wutee Sëñ Tuubaa nee na lu gaa yi yoroon ñu jiitu ña saalixiina ya yonent ya yàlla sunu borom defal na ma ko xawaytu maa xawaahu saabiquuna wa jaani qawman murafaquuna am naa lu gaa yi amul ñu ne ko Sëñ Tuubaa loo am lu gaa yi amul mu ne mag ñii ma àndal waliya qaada ahbaban bihim usura niska yàlla daf maa jox ñoo xamante ni ci la feeñale ak jaamu yàlla rahbaanu laylatin masaay bi xuzulaam lahum fi kulli laylatin azkarun wa awraat yallaw na dëban kitaaballahi summa ilal masajidi tirdaadun fa tirdaat Sëñ Musaa Ka nee na boo bëggee di gam-gam léegi sa bopp Sëñ Tuubaa defal li mu def ku wax ba ni
maay moroomam na def la mu def te wax la mu wax boromam te sàkk ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall ak Ahmadou Ndumbe ak lamp boromam te sàkk ku mel ni Dame Abdourahmane ku julli ci Mbàkke moo la xamal boromam te seexal li Bamba seexal te fooy wax mooy boromam loole ku dul Sëñ Tuubaa mënoo ko moo tax adee maam Cheikh Rafa bu ngeen ko ko jox barke maam Cheikh Rafa du jàngal billahi wallahi wa taala baya bo ngeen ñëw nag barke Cheikh Ibra bu ngeen ñëw du jàngal adee Cheikh Ibra barke Cheikh Rafa da ngay yaatal mbir mi doo ko nag billahi wallahi wa taala bu ngeen ñëw du jàngal barke Cheikh Ibra gaaw leen ñii noo jara bégal barke Cheikh Ibra ñii noo jara bégal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra rek fi nekk ñii noo dara teral barke Sëñ Tuubaa ñoo leen jox ko addiya Sëñ Tuubaa ak addiya Cheikh Ibra barke Maam Cheikh Fall bu ngeen ñëw du jàngaat billahi wallahi wa tallahi ñëw leen waay ñii ñoo dara teral barke Cheikh Ibra addiya Cheikh Ibra laa koy laajal ma addiya Cheikh Fall yal na la yàlla taxaw ak Sëñ Bamba ak Maam Cheikh Fall li ngay wax rek a wóor Sëñ Bamba ak Cheikh Fall rek fi nekk dara nekkatu fi nan bàyyi caaxaan yi Cheikh Fall rek fi nekk. moo tax mu ne yàlla sunu borom dëgg la saxaaba yi raw nañ Sëñ Tuubaa lu yàgg bëgg naa ñu may ma nopp foofu bu baax. ah dañ déglu ngir Sëñ Tuubaa lii ak jotaay murit ñoo ànd xol bu feesee rek day tuur li ñuy wax da koo jar ku fi yëngu rek dañ laa laal nga yëngu nañ dal ngir Sëñ Tuubaa ku yënguwul ci lii tamit yëngu ci leneen nañ ko teewul ngir Sëñ Tuubaa mën a jëriñ. nee na saxaaba yi dëgg la raw nañu ma. waaye ba ma jugee la yàlla sunu borom defal ma bokk ci sahaaba yi dammani alqaadiru li sahaaba wali yaquudu al ilma ka sahaaba daal di jël samay jëf man Sëñ Tuubaa dugal ko ci jëfi sahaaba yi damma fiaali li fiaali saabihin wa qaada lii maa lam yakun li saabiqin la gars yi juti yoon amul man Sëñ Tuubaa la ko yàlla sunu borom jox moo tax sëñ Mbay Jaxate nee na boo bëggee xam Sëñ Tuubaa bu ko dugal ci géej bul ne Sëñ Tuubaa sewaan la bul ne Sëñ Tuubaa ab dex la wala yu mel noonu sëriñ bee leen raw ndax sëriñam si rek raw nañu mooy ñim seexal raw nañu ay géej ak i dex ba mu koy misaal dafa wax ni sëriñ bi yow ku lay tëkkalee géej ak i dex a dof na géej kii dex saa boo lambee ci biir daji nax sëriñ bi du dex du géej du sayaan am xel dajul la mu doon ne see xam si sax du nu ma romantee géej ki dex kuy jaamu buur yàlla bañ mam Bamba maa la gërëm maa la yërëm ne yàlla ak Moustapha duñ def la dul lam wax sëriñ bi yow lii nga wax kenn déggagul ku ko wax sëriñ bi yow lii nga jëf kenn déggagul ku ko jëf te yow lii nga wax nit du wax lii sax te nit du ko jëf am yow da ngaa fard yàllaay jàmm ñi say nëbbu sax sëñ bay jeexatoo wax te ku ne xam na ni moom lu mu wax dëgg la ndax ci mutasawwi fii la bokk ku xam boromam la fi mu ne ñu mel ni ñi Sëñ Tuubaa defar ñuy jaamu yàlla bëgg Sëñ Tuubaa ci jamono ju yàgg joo xamante ni Sëñ Tuubaa demagul ci géej gi wallahi lazim mustafen ci benn époque danaa la ci misaalal ñett sëñ Momar Mané sëñ Aliou Diouf Lambaye wala sëñ Babacar Ndiaye Thiergane xolal ñooñu laataa Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi sëñ Momar Mané mës naa wax ni Sëñ Tuubaa na ngeen ko xam yéen waa gànnaar daan na yegg seegul fii waaye xam leen ni gën gi yàlla sunu borom yor daama nekk ci biir muy Sëñ Tuubaa. Sadi Carnot président wu France la daa dem woo Teñ Tañoor fal ko ne ko damaa bëgg nga toroxalal ma muriti lu yéeme. Teñ Tañoor jël sëñ Momar Mané sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Aliou Diouf Lambaye yóbbu pencum Lambaye keroog da leen a yóbbu ci penc ne leen bàyyi leen Sëñ Tuubaa mbaama rendi murit yëpp ñu nga naa ba mandi
yeesaay mu xëcc sëñ Aliou Diouf Lambaye dugal ca biir ne waxal ne bàyyi nga sëñ Tuubaa mu bañ mu jël jaasi jëm yoroon taxal deret génn si biir daal ne sëñ Aliou Diouf Lambaye moo waxoon du bàyyi sëñ Tuubaa waaye rey nañu ko jékki-jékki xëcc sëñ Babacar Ndiaye Thiergane dugal ci biir waaye ñetteelu yoon ba daa génn daal ne kookee rey nañu ko sëñ Mamar Maane la ñuy waaj a jël si sëñ Mamar Maane yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf ne ko da ngay kàcc dinañu dem Touba folli la tey tekki sa nombal tànk gën a yomb lii nga wax noo lànk boo bëggee xam li may wax dëgg la mbaadu dëgg demal archive nationale. La scène s'est passée à Lambaye où Tanor Ngogne avait convoqué le peuple son projet était d'éradiquer l'islam. Il avait un dent contre les chefs du Bawal les porte-étendards de Cheikh Ahmadou Bamba. xoolal ku ñuy wax Serigne Ahmadou Diaw Paxa borom Paxa sultaanul arifina wa malikun nuhaat ñi dégg grammaire yëpp moo leen mën grammaire arabe mooy seen buur ñi xam yàlla sunu borom yëpp mooy seen buur daa ñëw ci Sëñ Tuubaa di ndamu naan Sëñ Tuubaa loo ma laaj ma tontul la ko sal ma tasha loo laaj ma tontu la ko Sëñ Tuubaa xool ko ba yàgg daan ne ko iqra fatihatal kitab jàngal fatihatul kitab mu ne bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin gak te dégg na alxuraan lépp ndax fu mu mës a wàcce loo ko laaj mu tontu la ko te daa waxoon Sëñ Tuubaa loo laaj ma tontu la ko Sëñ Tuubaa teggi mémoire bi supprimer mémoire wala formater mémoire ñiy jaay carte mémoire xam nañ ko moom la Sëñ Tuubaa jël teg fee mu ne sëriñ bi dama bëgg nga wan ma koo xamante ni ba mu deewee sama digganteeg léegi 300 ans la Ahmad ibnu Hanbal daa wuute woon ak Safin ci benn question mu war a gis Ahmad ibnu Hanbal ne ko yaa jum foofe Sëñ Tuubaa xëcc ko fat ko ci néeg mu def fa ay fan génn daal ne araniyal xadimu wuldal Hanbali baadal mamaati wal mamaatu xasbali Sëñ Tuubaa wan na ma koo xam ni ba mu deeweeg léegi 300 ans la moo tax Sëñ Tuubaa kenn la am naaru gànnaar daa ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko sëriñ bi yow xam naa say maqaama ndax boo ma rombee ci pays yi di dem ci yàlla danaa ko xam waaye nag ki may gis ngay ànd ak moom gone gu ndaw woo ko laa xamul kumu mu ne ko kooku Cerno Ibra Faati la daa koy yóbbu ngi gis a jeeg boroomam am Cerno Ibra Faati borom Daaru Muxti rakku Seex Sidiya Baba moom laay tëjee rakku Seex Sidiya Baba daa diingat Sëñ Tuubaa nim diingatee Sëñ Tuubaa mooy daa fekk Seex Sidiya Baba di way Sëñ Tuubaa way na lu tolloog junniy bayit Sëñ Tuubaa mu ne ko am naa lu ma metti nan nga mën a seetee der bu ñuul bii di ko wax lii di ko jiitaloo ca jàkka ja teg ko sa kanam mu ne ko boo bëggee xam kuy Sëñ Tuubaa duggal def say xalawaat du am nga dara ci yàlla suñu borom danga ko xam nee na mu fattu def 40 jours ñu yóbbu ko ci maqaama joo xamante ne musu faa yegg nee na ba mu yeggee daf ne asalaamaaleykum ñu ne ko fii kenn du fi wax asalaamaaleykum teggi ni mooy nga toog nee na ma toog ba ci yàgg di xool maqaamam Sëñ Tuubaa nee na ma jékki-jékki gis ku for ay daraawam ne kàccet buntu ba dem ci wenn siis boo xamante ne ñëpp ko bàyyi ci kaw ku ñëw ci suuf ngay toog muy joowaanu nee na mu toog fa ma ni kàccet ke ma toogaloon daan ne ko kii de xanaa mooy Sëñ Tuubaa nee na mu ne ma déedéet kii dongaam la ko kan la lat sukaabe ngoone jëyi isa jëyi damel dàcc laaw damel fajugu damel samba yaaya Fall Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa kenn la ndegam seexam si na ñooy def nii kon daam ku mu daam kan la kii daam ku kenn xamul maa ngi jégalu bu baax a baax